والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن القدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن القدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة حسن القدم ñu ñaan suñu borom dolli ko te gën koo rafetal ñaan suñu borom guddal fan yi te yokk wér gi amiin damay dégg gars yi di wax ci julli ndax léeg-léeg nga seetaan sax ci télé bi ñu yor micro-trottoir di wax naan farataay julli ñaata la wala farataay jàpp ñaata la ñu dajal sama classe bi nii buñ leen wane duñ ko xam ñu naan ñaar fukk ñu naan ko juróom ñu naan nangam te yooyu yëpp ak réer la sooy bari bu déggaat borom xam-xam yi ñuy wax ne bu fekkante ne ni xamoo farata yi ak sunna yi soo taxawee di julli ci suuf si ñu ne suuf si dalay muul sax ngir ñàkk gi nga ñàkk xam farata yi ak sunna yi ñu bëggoon nga indil ñu ci ay leeral sëñ Bassirou lu am solo nga laaj tax loolu sëriñ bi dafa ne wax ni julli lu war la borom xam-xam yëpp wax nañ ko sunna wax na ko bépp borom xam-xam day ñoom ñëpp neen julli lu war kon julli farata la am nay farata am nay sunna am nay ngëneel kon nag mu kàllafi war na fexe ba fàcce yooyu pour mën koo xam moo tax sëriñ bi wax na ba tey ni ana salawaatul xamsil faridatan hukman wa xiita lafsa sëñ bi nee na julli juróomi daal farata la nee na yàlla nga nu yàlla musal nag ci lépp lu lënt mooy nga demee ci sa bëgg-bëgg rek kon jaamu yàlla du bëgg-bëgg ci ay texte la tere la tege mu wax ne bi sikri alxuraan tudd na ko wa sunna wax na ko ijmaa yi bépp borom xam-xam dayee nan wax na ni julli lu war kon julli ku ko bàyyi daan dal na sa kaw moom la sëriñ bi wax moo tax mu ni fa man yakun min ha alabtinaay jahdan laha fa huwa kal murtad sëñ Tuubaa neen koo xam ne bàyyi nga julli kat di ko terewu di ko ku ko bëgg a def sax nga terew ko nee na jahdan laha dof nga te yow kat mel na ni da ngaa murtad da ngaa génn ci diine kon julli màgg na mu waxal ba tey ni fil ukmi ci atteem moom kooku yustata bu jiimun add kooku dees na ko tuubal jiiru ñetti fan deel julli buñ ko waxee ñetti fan no ñetteelu fan ba nag ca faatee ba mujj ba nag su bañee ñu doo ko teg yoon mooy islam dafa am ay sàtt yoo xam ne ni soo bàyyi julli dañ la koy teg mooy fexe dañ lay rey kon julli lu màgg la kon julli kenn waru koo caaxaan waaye yetub bu tuubee su tuubee ñu bàyyi ko in lam yetub bu tuubul nag naxaltuhu bi cheikhi bi darbil raqabi dañ koy góor ci baat dañ koy dóor ci baat mooy rey kon xam ngeen ni kon julli lu màgg lu rëy la moom julli nag am na ay farata am nay ngëneel moo tax sëriñ bi ni kooku nga xam ne rey nañ ko ngir ñàkk a julli fa laysa yaxsulu fa laysa yukfunu wala lahu salaatun wa laysa yadfan sëñ Tuubaa nee na kooku kenn du ko sang julli sax yooyu ko lu ñu xool ku doyee rek mu jullee ko wala yadfan deesu ko suul nag fil muslim ci julli kon dañuy xool benn bayal lu mel ni fële ca àll ba rek ñu gas fa dellu ko fay denc ngir doy dal gim doy dal julli kon julli kon gis ngeen ni koo xam ne yaa ngi koy caaxaane yaa ngi def lu rëy loo xam ne nii maanaam boo ko tuubut mën na laa dugal sawar ndax suñ borom suñ yonte moo ni yàlla moo ni ñii lan may dugal fi mu ni ñàkk a julli kon julli kon mooy ibadaat ba nga xam ne ku ko def rek su baaxee lépp baax na inna salata tanha anil fahshaay wal munkar julli dafay dàqalun sip ak lu bon kon fexe ba xam loolu dafa am solo nga xàmmee nag waxtu julli ndax waxtu wu ne ak moroomam dañuy duggalante nga fexe ba xam waxtu wi frontière am fii la yem waxtu wi fii la yem kon julli am na fukki farata ak juróom ñi ni fukki farata ak ñeent farata nag Cheikh Bass mooy loo xam ne soo ko bàyyee su joot mënu ko defal amut ba'da salaam
amul xabla salaam kon farata boo bàyyi rek faaw nga indi farata boobee doo ko sujjóotal kon faaw da ngay indi farata ba doo ko sujjóot bi mënta defal farata bi te mënu ko defal kon koo xamee nag bàyyi nga benn farata rek maanaam faaw nga indi boobu bu dee rukkoo farata la sujjóot farata la faatiya farata la taxaw jonn farata la kon julli xaaj nañ ko ñeenti xaaj yoo xam ne ni benn boo ci def bàyyi beneen ba sa julli dafay dal di yàqu kon ñeenti waajib la ñetti dañ ko sopp mu juróom-ñaar benn bi mooy nga taxaw julli moo gën Seex Bas soo wéree taxaw julli moo gën boo mënta taxawal nga wéeru soo mënta taxaw toogal bañ a wéeru soo mënta toogal nga wéeru soo mënta jël càmmuñ wala ndijoor boo ci mën nga def kon ñeent yaa ngi noonu kon yàlla lépp lu mu teg rek mën nañ ko kon daal soo ko déggee waaw su ma la déggee mooy julli suñu borom wàccewu ko kenn loolu dafa jël sa ruu gi ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne même boo tëddee ba las sa xel mën a julli da nga war a julli macha allah macha allah macha allah moo tax sëñ bi wax ni Cheikh Bass taariku taaxir tuxóor bi xayri onsirin koo xam ne kat yaa ngi dem ci julli dafa am lu la war ndax sëñ bi nee na koo xam ne dem nga ci julli ci demee ci laabu ñàkk a laab yow doo ci am luut payeb sawara kon fexe ba laab tamit lu am solo la ndax mooy tax julli gi mën a wéy moo tax sëñ bi ni ku bàyyi laab ci lu amul ngaan yàqatulu adan doona xatali kufli kon war ngaa fexe ba yow maanaam li nga xam ne moo la war nga fexe ba saxal ko mooy tax julli gi wér isil salaati la tutimu abada ila bihi saaka waajiba sëñ bi nee na julli mënta mat mukk nag lurut njàpp mu mat njàpp moomu nag bu matul bu baaxul dara baaxul Cheikh Bass boo doon julli bàyyi benn dënn ci sa cëri njàpp yi nga julli ba pare gis ko baamul julli gi dal di raxas foofu ànd ak yéen bu fekkee da ngaa bàyyi benn sunna benn galax ndiku sarax ndiku wala delloo masa nga bàyyi ko nga julli ba pare fàtte ko julli gi wér defal barab boobu ngir waxtu wi xam nga kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon sëriñ bi wax nañu julli dayoom fa mu toll yonent wax nañu julli dayoom fa mu toll kon julli daal ibaadaat la boo xam ne nii kenn waru ko caaxaane du koor rek lañuy julli te julli nag ñu ngi la ci waxal benn mbir maanaam doo yor ay bori julli ba pare di naafila xam nga naafila maanaam ay tegande ay sunna la yoo xam ne ay njari ay ngëneel la yoo xam ne nii soo ko defee dafa lay dolli ëllëg ndax ëllëg dinañ jël jaam bi maanaam di ko natt ci côté yu ne bu fekkoon nag mi nga daan naafila mu xoolee farata yi matut ñu dem jëli ci naafila yi ñëw def ci farata yi mottali ko bu fekkee da ngaa yore ay yeneen yoo xam ne nii dañuy jël ci yu baax yooyu naafila mooy looy def saxoo ko di ko def te sunu borom dafa yaatu lool maanaam yërmande ba nga xam ne saa yoo bàyyee naafila boo xam ne yaa ngi ko doon def moo xam wérd la moo xam zikar la moo xam lu mu mën a doon nga fàtte ko ci waxtu woowa fay gi day ñëw waaw day ñëw kenn ko arrêté kon nag naafila loo saxal maanaam nga saxal ko moo gën ngay def téeméer rakka te du sax Cheikh Bass lu mu niiw ca sax moo gënal yàlla lu mu niiw ca sax mu gënal yàlla xam ngeen ni am na ay aaya yoo xam ne nii képp koo xam ne yàlla dimbali na la nga jullee ko guddi mel na ko taxaw naafila guddi yëpp muy suratul an'am alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi ba ca taxi bona ba nga jullee ko guddi mel na ni ku naafila guddi yëpp kon julli am na solo lool sax kon Cheikh Bass daal julli ibaadaat la boo xam ne nii maanaam amul kenn koo xam ne nii wàcc na amul kenn koo xam ne wàcc na ndere nga faat kon sëñ Tuubaa foofu la nu woowoon bindal nu ay téere yoo xam ne ku ca tënku sa jaam yàlla mën naa mat kon jullee ngi noonu xam naa dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga demaat ci beneen ponk incha allah ngir gaawantu njëkkante waxtu wi yaa zal muxaalafati xusnil xidam yaa zal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaa zal muxaalafati xusnil xidam yaa zal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaa zal muxaalafati